jàmbur yeb leen si gaal yóbbu leen ba géej te xamoo leen foo leen jëme loolu dafa metti nit boo xasee bay jël gaal di yóbbu ay nit day fekk yow mi di yóbbu gaal nga mën a naviguer boo mënul naviguer GPS mënoo yóbbu gaal est-ce que yaa ngi dégg GPS boo ko mënul naviguer daawoo dem géej mënoo yóbbu gaal. yoonu ndaw du day ñëw rek sotti wala day ñëw rek gaaw surtout si loolu gars yi dañ defaat nang dañ tegwaat seen i tànk en arrière taxawaat. kii nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel surtout notre plateforme fii di Sénégal instant ak xibaar gi TV wala xibaari TV maa ngi jaajëfal ñëpp képp koo xam ne rek mën naa ne mi ngi ñuy bàyyi xel ci diwaanu réew mi ak fi nga xam ne mën naa ne moo di biti réew jotaayu immigré lañ ñëwee déjà gis nañu li nga xam ne xew na ci diwaanu Mbour tefes mu nekk loo xam ne mën naa ne métti na lool actuellement ñu ngi fi nga xam ne moo di ci diwaanu Mbour on peut dire parce que tey ki ñu dalal mën nañ ne ci bokk na ci ndaw yi nga xam ne déjà ñoo dëkk ci diwaan boobu noonu xam nañ li xew ci réew mi avant ñi jaatal rek dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel au niveau fi nga xam ne moo di ci diwaanu Sénégal instant xibaar yi TV Djiby maa ngi lay nuyu bu baax a baax. waaw laaj ñu ngi lay fay bu baax a baax ñu ngi lay siyaar waaw di la yor sa wàccuwaay waaw di la sant bu baax di la gërëm bu baax waaw si interview bi nga ñëw tey pour jël ñu ko ñu waxtaan si ndaw ñi nga xamante ne dañuy dem tukki gi jaar si géej gi di leen sensibiliser waaw du rafet la loolu. di ko jaajëfal bu baax a baax vraiment ci disponibilité am ak ni mu ñu jaglelee la nga xam ne mën naa ne moo di émission wax naa ko léegi mënoon naa ko woo mu ne ma dama jàpp wala tension bi nga xam ne déjà ndaw ñaa ngi koy dund mais dama ko woo rek mu ne ma laa yow sama copain nga foo ma mënti woo dama ci ànd ak yow bu baax a baax Ousse dañuy avancé la ci la nga xam ne mën naa ne moo di waxtaan bi Djiby ba nga gisee ndaw yi nga xam ne déjà jot nañoo ñàkk seen bakkan ci diwaanu géej gi naka nga ko gisee rek avant tout. waaw bi ñu gisee ndaw yi nga xamante ne dañoo dee si géej gi dañ leen di ñaanal yàlla musal leen xam nga li ma la wax te xaaral leen àjjana métti na loolu ñu ngi leen di jaale tamit seen i mbokk ñi seen i yaay seen i papa seen i waajur ak seen i famille ñu ngi leen di jaale bu baax a baax a baax a baax métti na loolu nag parce que dañoo doon ay ndaw jugoon pour dem uti ji par yàlla jaarale loolu noonu seen bakkan si géej gi la mënoon a dese mais tamit dañuy ñaaxaat jàmbaar yi ak champion yi ñu defaat nànk rek yoonu ndaw du day ñëw rek sotti wala day ñëw rek gaaw surtout si loolu gars yi dañ defaat nànk dañ tegwaat seen i tànk en arrière taxawaat andiwaat seen i xel parce que dee ji bëri na lool ba si tali bi sax dee gi def si bëri ba si géej gi kon ndaw ñi dañ defaat nànk waaw yàkkamti rek yàqu leen. ay Djiby gis nga li nga xam ne mën naa ne xew nga lan nga jàpp ne moo waral lii nii yëpp di xew lan nga jàpp ne tey jii moo tax ndaw ñi di bëgg a fër bëgg a dem voyage. waaw am na ñu xam ne ñu si ëpp dañuy bëgg a dem teral seen i waajur am na ñoo dañuy bëgg a dem tukki am ji ñëw andi seen i yaay seen i papa xam li ma la wax am na ñoo xamante ne dañuy bëgg a dem tukki pour am léegi kurti waaw ndaw ñi daal dañ defaat nànk rek ana yaraat tuuti tegwaat seen tànk tuuti xoolaat ñu xool nu mu gën a baaxee ñu def ko waaw. nga xam li ci géej xam ne géej amul bànqaas am ay risques yi ci nekk tey jii boo ñu mënee décortiquer li nga xam ne mën naa ne yow mool nga xam nga la nga ci géej man du ma la wax lépp expliquer ñu tuuti rek li ne ci géej gi. waaw géej dafa doy waar ñun ñu ngi si géej gi dañuy liggéeyee mais am na ñoo xamante ne suñuy capitaine lañ am na ñoo xamante ne suñuy kilifa lañ ñooñu gën a xam géej sax dañ leen décortiquer si géej gi tuuti rek da ngay gis benn gaal boo xamante ne day yëpp certaines personnes benn capitaine am wala ñaari capitaine wala ngeen nga gis kenn koo xamante ne dafa mën a dawal nga jox ko mu dawal la gaal bi loolu c'est pas normal di yoon ab géej boo siy dugg da ngay ànd ak ay lébu yi nga xamante ne dañuy xam géej carrément su gaal gi tojee ñu xam ne gaal gi toj na ñu xam ne fii war nañ fi doo ay parla su machine yi paane ñu mën ko taal wala kat di si biir lépp si yoon da ngay gis gaal boo xam ne du am lébu du am dara ñu bëgg a ñëw rek tëgg gaal dem Espagne ñii nii loolu daf daa yombal loolu quoi dañu mën a dëgg quoi. ñu dégg suñu benn papa nee na lu mënta ñàkk la tey jii yan jumtukaay laa xam ne bu ngeen ko amee di ngeen mën a yóbbu ñi nga xam ne mën naa ne moo di xale si jàmm parce que dañ ne mënul ñàkk mbëkk kenn mënu koo génnee Sénégal dañu waxante dëgg rek entre ma yow. waaw mbëkk jamono ji mbëkk bi daa métti da ngay gis benn gaal bu yëpp 300 personnes wala 250 personnes loolu moo di yoon gars yi dañ defaat nànk ñu dem yéeg si avion yi bàyyi gaal yi ñu noppalaku waaw nañ anal yaraat demande yéeg si avion yi bi nga mënuñu xaar léegi yàlla li mu yor jeexul pour ñun la dañ def nànk rek bu ñu yàkkamti yàqu loolu tamit bàyyi. mais est-ce que jàppaloo ne tey jii ñi nga xam ne mën naa ne ñooy dawal gaal yi war nañ mën a yor ay gilet de sauvetage wala yor ay GP pour mën a tegu ci yoon bu baax bi wax naa la ko léegi nee naa la mbëkk mënta ñàkk suñu benn papa bu nekk fële nga xam ne mën naa ne moo ci diwaanu Mbour wax nañu wax jooju noonu ñoom ci loolu la ñu yaakaar pour mën a génn réew mi. waaw yow am na gaal yi nga xam ne si bëri dañu am Espagne duñu yor ay GPS duñu yor dara duñ ko yor dañuy dem noonu rek naan xam nañ programme bi nii tey booy seen bakkan si erreur gars yi dañ bàyyi la ñuy def dañuy wut ay GPS yu baax bu fekkee dañuy dem dañuy wut ay GPS yu baax sa xel
munoo am xel ma nga xamante ne da ngay ñëw naan fii mooy code bi nii laa war a jaaraax nii wax nii non nañ bàyyi loolu nañ bàyyi booy ñu saraxe si géej gi booy ñu saraxe ñu war a bàyyi dëgg neexul waaye booy ñu ngi dee rek mais la moo saraxee la moo waral loolu la moo saraxe mais boo yaa ngi dee si géej gi te du yoon loolu booy ñu ngi dee dafa am lu ci xew ci biir waaw dafa am lu fi si xew gañ gars yi bëgg a tëgg benn gars enquête benn 26 millions benn 27 millions jël ko def ko seen poste ñëw jël benn capitaine wala ñaari capitaine bu du fay yóbbu booy rey la si àll bi ñëwaat mooy loolu enquête seen xaalis dem voyage bool dem nekk si leneen neex dañ bàyyi loolu gars yi tamit dof dañ bàyyi booy ñu saraxe li nga wax nii doy na waar de doyul waar dara dañ bàyyi booy ñu saraxe lañ leen wax alaaji ñu ngi saraxe jeunesse bi nag jeunesse bi ngi saraxe dañ ko bàyyi dañ bàyyi seen affaire tappale ñuy def bu ñu fontoo mais dama dégg ne dafa am ay dil yu ci xew tey jii da ngay gis ni nga ko waxee léegi rek encaissé booy yi wërale leen géej gi jékki-jékki ne réer nañu wala jékki-jékki fële benn diwaan def genre yooyu noonu lan nga jàpp ne bu ñu ko defee lii yëpp dina mën a jeex ci réew mi waaye yooyu noonu yàgg na leen la daal ku fi dëkkati gaal daal gars yi gis dañ la arrêté ku fi tëgg gaal war a dem Espagne bu la gars yi gisee dañ la jàpp dañ bàyyi booy yi ñu saraxe ay 25 millions 28 millions 30 millions yooyu noonu ñu bëgg a saraxe booy ku nekk fay 300 000 ba 400 000 par personne bu nekk nga jël gars yi si 300 personnes loolu mun nekk dañu war ne dëgg quoi tamit nañ bàyyi yooyu ñuy def voilà. tey jii maman yi nga xam ne tamit ñooy accompagner seen doom yi ndax déjà am na benn maman bu ma déggee ñu ne 2 millions la jël ne da koy jàppale ñi nga xam ne moo di 4 doomam ñu mën a dem voyage ci loolu action boobu noonu nan ko gisee. waaw kooku daa xër rek daa bëgg ay doomam tekki ji ñëwaat mais amoon na si benn anam bu mu ko mën a defee pas anam bii nii quoi instant yi nii dafa tar lool dégg bëri na lool te dégg daa yomb da jëlaat 2 millions yom téye ko pasar kenn mu dem xam nga li ma la wax en attendant yàlla di andi xéewal keneen ki dem di liggéey andiwaat keneen ki dañu waxante dëgg tamit laay. yan risque ñoo nekk ci géej. non géej bëri na risque. yan ak yan la. géej amul bànqaas tamit laay. géej amul bànqaas amul dara loo xamante ne nga doon lébu sax am na fenn fan ba fa tolloo bu ndox mi seddee yenn seddaay yu métti yi nii da ngay méngee ba far dee gars yi nañ xam loolu. billaahi tamit boo demee ba ci biir di ay rab ak yooyu genre taw yooyu du nga koy gis. waaw boo demee rek booy dem voyage nii rek da ngay dem ba da ngay sonn doo amati loo lekk doo amati loo naan lu dul mbiskit ngay lekk wala caagare soow te boo jaaxlee da ngay gis ay jandeer da nga naan ay jinne la ñaax yooyu noonu fekk da ngay jandeer da ngay xam rek da ngay waaw yaa ma gën a xam géej gi. kon géej gi bëri na risque am. non géej dafa bëri risque laay ku ko xamul mooy loolu gars yi ñoo gi risque ñi dem saa ñuy nax booy jël si ay ñaari maara dugal si gaa gi naan maara yi ñoo géré yor seen i kuréel tos si kanam di taj te bu dee ñëwee duñ mën si affaire yooyu dara waaw dañuy bàyyi booy ñuy nax dañ bàyyi booy si avion yi dem tukki ji moo gën mais Astou Lébou mooy wax gars yi pour ngeen mën a comprendre rek bu ngeen déggee kaddu yi nii koo xam ne xam na géej ci géej la nekk ci géej lay yëngatu moo leen di déporter li nga xam ne mën naa ne jot naa xew déjà li xew Mbour encore une fois dañ koy naqarlu encore une fois dañ naan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun donc ji bi lan nga jàpp ne buñ ko defee lii yëpp dina mën a jeex Sénégal déjà gis nañ le président Diomaye Faye def na ci benn sortie bu doy waar. waaw man daal li ma la wax mooy gars yi daal dañ bàyyi ñuy def dañ arrêté gaal yi doy na quoi dégg daa bëri Sénégal jamono muy si tali bi muy si géej gi dégg daa bëri muy si borom moto yeex borom gaal yeex borom oto yi daa bëri doy na quoi gars yi doy na nañ xool gars yi beneen solution beneen yoon Diomaye nee na kuñ fi gisati nga war gaal yi dem Espagne soo wootee dañ lay fay xaalis dañ lay jàppa ku ci jàpp dañu tëj 10 ans wala 20 ans gars yi bu ñu sonal. est-ce que jàpp nga ne solution bu baax la. solution bu baax la gars yi booy ñu ngi dee parce que ñi di yóbbu gars yi ñu si bëri ñu ay mool de dañuy moolantu rek dañuy naxante rek ay naxante la ñuy def dañ bàyyi naxante bi ñuy def mais ñu jot a yegg yal na leen yàlla may liggéey yu baax ñi nga xamante ne dañoo pare pour dem nag dañ ko teg fu leer fu wóor nañ toog ba gis yoon bu leer nañ nga xam ne yoon bi sa bakkan si danga doo ko def te ndaw ñu dañoo bëgg uti ji am tamit gars yi moo tax ñuy def nii de waaw doo leen ko toppee quoi dañoo bëgg am xam nga li ma la wax booy mooy loolu quoi. mais mu am benn slogan bu génn bees dama dégg ñu ne ndaw yi nga xam ne déjà jot nañoo dem di filmer wala naan am naa appartement nii tey maa ngi am naa ñetti job te Sénégal tey boo xoolee mën nañ jàpp ne suñu 5000 francs mooy 50 000 euros est-ce que jàpp ne looloo influence ci jeunes yi. waaw parce que booy dañ naan euro du CFA. waaw dañ naan CFA du euro problème bi loolu la quoi mais boo xoolee foofu rek da ngay doon gaaw quoi bu ñu xoolee foofu gars yi nañ dem nànk-nànk rek waaw dañ dem nànk-nànk rek lépp day ñëw yàlla li mu yor doyoo ko dara ñun ñoo ko moom nañ dem nànk-nànk dañuy yoot nànk-nànk ba jàpp ko rek téye ko ñoo ko fa am gars yi wala waaw doy na waar mais yàlla baax na fi yàllaa fi ne toujours yàlla neen la. mais plus de 29 morts actuellement ndaw ñi est-ce que jàppaloo ne dañu war a mën a delluwaat ginnaaw comme ni nga ko waxee léegi rek parce que li xew Mbour Tefess encore une fois chômage bi bëri na tey jii taxawaayu gouvernement bi dans tout est-ce que lan nga jàpp ne la ñu war a mën a def. mais ndaw ñi ñoo war a gën a sàmm seen bopp gën a en arrière teguwaat seen tànk en arrière xoolaat li ñuy def waaw ak xool yi mi demee après état bi doog ñëw fekk si leen si tamit loolu kese la du leneen de. jàppale ne état bi tamit dañu ñoom pour mën a retirer chômage boobu noonu tuuti rek ubbi ay usine xool lan lañ mën a jàppale ndaw ñi muy projet et tout est-ce que jàppale loolu ñu war a gën a waaw société yi bëri nañ fi usines yi bëri nañ fi lépp bëri nañ fi liggéey moom bëri na Sénégal macha allah
mais xam nga rek bu ñëpp jugandoo rek ne Espagne yi ne Amérique xam nga rek am na ñoo xam ne ñu bëgg àndandoo mbërirandoo bi demal waaw loolu problème mais liggéey baa bi yàlla baax na. Sénégal tar na de. Sénégal lu mu tar gaayan boo amee benn tenta wala benn 20 000 da ngay dund de gaayan. xam nga li may wax Sénégal tar na de. waaye lu mu tar benn tenta wala benn 20 000. anciens yi la ñuy dund. xam nga li may wax. mais noonu la demee gaayan. bu mi sonal la koo xam ne rek mën naa ne mi ñuy bàyyi xel ci diwaanu réew mi ak biti réew ki ñu jàkkaarloo mën naa ne tamit du leen ko présenté moom as lébu la xam na li ne ci géej dèjà ba nga yegee naxaraktis bi nga xam ne dal na suñu kaw noo ko gisee rek. waaw ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu waa Sénégal gépp di wax ne loolu tiis boobu lu metti la parce que jël ay doomu jàmbur yeb leen si gaal yóbbu leen ba géej te xamoo leen foo leen jëmee loolu dafa metti nit boo xasee bay jël gaal di yóbbu ay nit day fekk yow mi di yóbbu gaal nga mën a naviguer boo mënul naviguer GPS mënoo yóbbu gaal est-ce que yaa ngi dégg GPS boo ko mënul naviguer daawoo dem géej mënoo yóbbu gaal fii ñi fi yóbbu gaal ñu dugg Espagne yëpp mooy ñi xamante ne dañ daan maare saxaar di dem au niveau Mauritanie Maroc parce que foofu Espagne da nga koy gis xam nga mais bëri na fii ñuy tëgg gaal di yóbbu gaal ñoo xamante ne daawuñu sax def maare saxaar ji masuñu sax dem Maroc xam nga tey dañuy jël doomi jàmbur yëpp leen si gaal dem wëndaaloo ñoom fii ba côté Ndar wala Mbuur tuur gaay yi si géej gi ñëwaat xam nga loolu tamit dafa ñaaw alal jarul yenn yi jeunesse bi ñu ngi jeex te ngir yàlla ñuy wax président lii na si gën a taxaw xam nga na si gën a taxaw parce que metti na torop ay xale yu ndaw tollooguñu sax seen diggu doole ñu di leen sànk ni si ndox mi lii dafa metti quoi. dèjà lan nga jàpp ne bu ñu ko defee dina mën a saafara li ne mel dèjà ndaw yi nga xam ne jot nañoo génn àdduna fële nga xam ne mën naa ne moo di ci diwaanu Mbour yaa xam ci la wala lan moo xew exact. waaw ndaw yi génn si diwaanu Mbour loolu metti na torop xam nga lii waral loolu mooy da ngay nekk xale. war a jàpp toll si sa digg ndënd nekk xale war a dimbali say parents gisoo yow boo xëyee doo pour loo am sax 1000 francs boo am yóbbu ko sa kër sax problème la moo war a xale yi di sacrifié wu di jël gaal gi pour dem te gaal gi du noonu am na ñoo xamante ne bu démbaloon tey gaal gi duñ ko jël dafa metti na lool ba fu metti yem ku mu dalul nag amaana dafa dalul si sa famille mais képp ku mu dal rek di nga xam ne lii metti na may wax président rek ñu koy ñaan rek nag lii na si gën a taxaw na jël place yi Sénégal yëpp mu teg fa ay militaire wala ay gendarme ñuy def patrouille 24 heures sur 24 ñu def ay poste si place yi parce que embarqué ñëpp guddi la ñoo embarqué à partir de 3 heures du matin 4 heures si la gaal yi la tëmbala dem te ndax doy affaire bi dafa doy léegi dafa bari jeunesse bi sonn nañ te nañ jàppale jeunesse bi bëgg nañoo liggéey mais gisuñu liggéey xam nga loolu rek moo ko waral ñuy ñaan président loolu mu defal ñu ko. waaw ñu gis benn slogan boo xam ne mën naa ne génn foofee ci diwaanu Mbour ñu ne comme ça mënu la ñàkk parce que ñoom ay lébu lañu géej la ñu xam tey jii yan jumtukaay laa xam ne bu ñu ko jëloon danañu mën a saafara li demee ba xale yi mën a dem voyager yegg si jàmm. waaw jumtukaay yooyu moo la ñu yombalal xale yi kayit yi rek. waaw kayit yi ñu bëgg dañ leen ko yombalal comme ça dem ak dikk bi mën a yomb si ambassade yi waaw xale yi am nañ fulla am nañ fayda am nañ jom. mais dañuy dem uti ci ay kayit ñu di leen dàq chaque jour neexul si xol bu yàggee da ngay découragé boo gisee lu ko gën a gaaw da nga koy jël dem ba ko fi xam nga ñuy ñaan loolu tamit dañ taxaw jàppale xale yi sonn nañ ay ñoom ñëpp ay responsable lañ parce que nit yeewu di gis sa morom di faj sa soxlaam te mënoo faj sa soxla loolu dafa naqari neexul si xol nit ku nekk boo soñoon da ngay yeewu boo yeewoo faj sa soxla xam nga ñuy ñaan président rek niñ koy waxaatee rek na gën a taxaw si lii te ñoom ñii di jël gaal yi di leen yóbbu ñi si ëpp duñu dem kati géej seen maare saxaar diggante Mbuur la yem ak Ndakaaru fii daaw ñu naviguer sax côté Maroc bi xamuñu ko sax ñun ñiy nekk si booru tefes ñun lébu yi ñun xam nañ lépp lébu yi xam nañ lépp. yan risque ñoo nekk ci géej parce que yàgg naa ko dégg ñu ne boo xasee ba génn fii nii rek mën naa ne la ay jandeer da nga koy gis ay rabak ay muus ak loolu la nu demee noonu sax. waaw géej li nekk si géej nekkul si kaw joor lii nekk si géej bu guddi jotee day génn dem si kaw joor bi bu payi laataa julliwaat day delluwaat si biir géej ñun lébu yi ñoo la mën a wax lii si biir dëgg au commencement loolu amul fii amul si biir géej gi léegi la nii rek léegi la nii rek mais géej lii si ëpp moom liy nekk si biir moom nekkul sax si kaw joor moom nañ ko waxaat géej moom borom fit dëgg moo koy liggéey ak borom jom waaw loolu moom xam nañ ko si moom. mu lay jaajëfal bu baax. gars yi ci kaw tali bi xam nga li may wax. waaw mais buum bi tamit li ñuy jël ñoo ko moomaa tamit. bilaay walaay taala est-ce que jàppaloo ne ñoom tey jii war nañu mën a arrêté li ni mel lépp gën a mën a teguwaat ci yoon bu baax.
waaw mais ça tamit gars yi borom aada yi def noo xamante mooy loolu dañuy nekk si tali bi def lu leen neex te loolu du yoon quoi champion def loolu quoi gars yi dañu mën a dëgg quoi waaw mu ngi mel ni sa yaay di dox wala yaay keneen dox nga ñëw gars yi waaw du yoon quoi waaw dañ delluwaat suñu temps quoi delluwaat ginnaaw tuuti gars yi jàmbaar waaw bilaay wallaay métti na de mais jibi waaw affaire yi doy na waar de mais bu ñu jógee foofu tamit xam naa ne dañuy jàll ci benn cas mën nañ ne yow ñam nga Dakar xam nga li fi xew actuellement sa benn mbokk boo xam ne mën naa ne jàpp nañ ko tëj ko ci li nga xam ne mën naa ne moo di kaso bi boo ñu mënee wax tuuti rek exact yan xarala lañ ko jàppee ak lan moo waral ñu jàpp ko tey ñu xam si tuuti. waaye dafa doonoon benn jeune boo xamante ne fii si Ngor la dëkk nankaan Jibril Ndiir xeeru Ngor fii si dëkk bi la dëkk lépp lu bon la nga xamante ne dafa nar a dal si biir dëkk bi nii dafay ñëw taxaw si ak kéemtulaay kàttanam ba xeex ko ba mu génn mais si kaw loolu am na ñoo xamante ne ñu ko doon jéem a jàppale suuf di ko jàppale si loolu bu baax a baax a baax a baax mais actuellement jamono ji ñuy waxee yow ni yoon daf ko teg loxo te yoon loxo bi mu ko teg nii ñun arrangé ñu ngi bëgg a dee instant bi Ngor ñu ngi commencé sonn booy ñu ngi nekkaat defaat débordé bu leen neex waaw ñu ngi koy def te moom daf si baaxoon daf si amoon njëriñ si wàllum sécurité bi daf si amoon njëriñ bu baax sécurité bi daf si doon nekk di si dox lu am important billaahi mais ñu ngi ñaan yàlla nag monsieur le président waaw Diomaye boo gisee suñu interview bii nii nga taxaw ñu si loolu kooku jugul woon pour yàq dafa jugoon pour defar mais moom jugul woon pour yàq bu mi ñëwee fii muy police muy gendarmerie ak képp ku fi mënti ñëw soo amee jafe-jafe moom dafay ñëw taxawaay boo xamante ne day ñëw écarter booy nële nga ñëw wax leen naka laa nan la mu ñëw teg ko si yoon gérer ko ba si problème bi mujjee am fii nii suñu kanam benn siir bi fi nekk moom moo woote sapeur bi cooli agrandir métti moom moo woo commandant bi bu wakaam bi moo ko woo téléphone direct mu départ ñëw bi ñu ñëwee ñëpp daw moom mu taxaw si la beneen waaye ñëwee ne jàpp leen kii gars yi paqueté leen yóbbu leen loolu dafa métti billaay wallaay taalaay dafa métti bu baax a baax ñu ngi ñaan yàlla nag bépp autorité bu ñuy dégg muy Ngor muy wakaam muy Yoof bépp dëgg ba nga xam ne ay lëbu ngeen autorités yi fi nekk ñëpp nañ si taxaw xam ne doomu Ngor lañ jàpp ñu ñëw taxaw ko bu baax a baax surtout suñu monsieur le maire nañ ñëw ñu taxaw ko maire wakaam Ngor wakaam Yoof ñëpp nañ ñëw taxaw ñu bàyyi xeeru Ngor si ni mu gën a gaawee sinon catastrophe bi day gën a yokk affaire bi day gën a yokk day gën a métti ñaari fan yi may gis nii guddi gi laay tëdd mais damay gis la nga xamante ne fii mooy loolu wàllum agression bi leneen la mu ngi xew fii nii te am na nu muy demee ñu naan booy ñoo koy mujjee de xeeru Ngor nekk na fële mais ñun ñu ngi fii tamit de suñu dëkk duñ nangu kenn jóge fële ñëw duñu ko yàqal ñun Ngor lañ am Ngor mooy suñu sakk mooy suñu fierté nañu wax ne dëgg quoi tamit booy nañ bàyyi la ñuy def ñu xëy mooy loolu quoi waaw xool yëpp tooy na vraiment ku dégg kàddu yi nga xam ne Djiby yëkkati na ko seen mbokk mi nga xam ne mën naa ne teg nañ ko loxo di ko ñaanal gars yi nañ ko libéré bu nekkee jàppe wuñ ko ci li nga xam ne mën naa ne du yoon du dëgg nañ ko libéré bu baax a baax ñu gëstuwaat ñi nga xam ne mën naa di moo di ndaw yi Djiby c'est un plaisir ñuy partager ni mel vraiment kontaan naa ci yow lool ñu bàyyi la bu nekkee am nga loo bëgg a wax man laaju ma la ko wala ñu fàtte ko tey jii rek nga yëkkati ci nga lancé waale benn message boo xam ne tey jii ni képp ku la déglu rek vraiment dañu mën a bàyyi xel bu baax a baax waaw suñu ndaw moo ni ma la waxee rek suñu ndaw yi nga xamante ne yoon te ku si mel ni Ala Ñija ku si mel ni Tafa Albasir ñooñu tamit dañuy ñaan yàlla teggi leen natt yi nga xamante ne moom lañ nekk ay doomu Ngor lañ ak képp nga xamante ne Ngor nga yeewoo nga nekk si biir gel bi ñu ngi ñaan yàlla sàmm la génne la suñu booy yi nga xamante ne ñu nekk ay Fass ay Médina ay Gueule Tapée ay Pikine ay Guédiawaye ay Yëmbal booy yëpp ñu ngi ñaan yàlla tamit yàlla teggul leen tamit seen natt mu teggeeku Ibou Ama tamit dafa demoon si gaal gi fi sa maalaw dafa demoon si gaal gi mais instant ñu ngi leen jàpp Maroc waaw boo nga xamante ne tamit ñu ngi Maroc nekk si kaso yi tamit waaw moo kankan waxoon na ko tamit ne woon na état bi da nga gëstu ñooñu nga xam ne ñu ngi Maroc ñu tëj leen si kaso bi état bi dañ sol seen i dàll jug génn Sénégal dem foofu li gën di ndaw ñi nga xamante ne ñu ngi si kaso yi foofu noonu ñu tëj si kaso yi naare ñu jéem a xool solution ñu génnee leen parce que ñoom ñu ngi bàyyi seen waajur fii ñu ngi bàyyi ñëpp fii waaw di waxaat tamit mooy li ma la wax rek ñu nekk si kaso yi daal gaan yal na yàlla sàmm yal na yàlla aar Fallou Izy bi mu gaañoo yàggul yal na ko yàlla yërëm xaare ko àjjana di jël jaab di ko teg si loxoy Ada Fass bilaay walaay talaay waaw bilaay walaay talaay am nañ mbégte vraiment dalal la bilaay walaay talaay non ñoo la gën a kontaan bilaay walaay talaay waaw sama nit nga yàllaa ko dogal
waaw wala woowee nga waxtaan ak man. non day daw rek amul arrêt day zembere rek day mbooli rek fu mu dal baana ala yaa ngor bi la de si diggante ñànkatang bi la bilaay wallaay daw ñu dara bilaay wallaay di ko jaajëfalaat bu baax a baax moom Djiby l'international mën naa ne la moom sama waay la vraiment en tout cas dañuy jaajëfal képp koo xam ne rek mu ngi ñuy bàyyi xel ci Sénégal Instant Xibaar TV incha allah rabi ñu ngi jaajëfal ñëpp bàyyiwuñu kenn di jaajëfal astuce design sama ménagère maa ngi koy jaajëfal di jaajëfal Ouzali.com di jaajëfal Bintu Mbengue di jaajëfal Mavita képp koo xam ne rek mi ngi bàyyi xel laa la PDG maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax Djiby sant naa la gërëm naa la bu baax a baax ci yeneen ak yeneen Sénégal Instant Xibaar TV ca kaw ca kanam gàmmu gi mi ngi ñëw xaar leen ma incha allah rabi jaa ngeen jëf